moom lenn rek la bëggoon mooy dem Europe tekki dimbali ki nga xamante ni moo di yaayam ak rakam bu jigéen gannaaw bi ñu ñàkkee seen pap mais lu muy dund Europe nit ñaan ko yàlla dund ko si àdduna parce que dafa dund ay xat-xat yu méttee sama gars yi histoire bu triste ngi bu daw yaram mais avant ñu siy dugg dama leen di ñaan ngeen abonné wu aimé vidéo yi ñu dem. kii mooy Awa doon liggéey ci benn kër borom alal moom Awa nag rafetoon na trop aussi tamit doon liggéey ci anam boo xamante ni anam bu jéggi dayo la liggéeyam da koy respecté def ko ni mu ko war a defee. kii nag mooy yaay Awa tudd Fatima moom nag moment bi nga xamante ni Awa daan liggéey moom daan na jaay li nga xamante ni mooy ay fruits ci marché bi. ki nga xamante ni moo toog si wetam nag mooy Fatou moom nag mooy caat bi moom nag yaayam daan na ko jàngaloo ndax daa gëmoon ne li nga xamante ni moo di jàngam bi moo ko mën a dimbali ëllëg. ki nga xamante nag moo di Awa saa yi daan toog ba pare mu daan servir ki nga xamante ni moo di patron ak jabaram ñoom ñaar nag bëggoon nañu Awa trop ndax ci comportement am ak liggéeyam bu set ak li nga xamante ni mooy ay toggam yu neex moom Awa nag saa yi daan servir ba pare da daan fomp li nga xamante ni moo di kër gi. bu paree daal di leen defal li nga xamante ni mooy seen nekk mais durant li nga xamante ni moom la doon liggéey yëpp benn rêve rek moo nekkoon ci li nga xamante ni moo di boppam. ci noonu nag ci la ki nga xamante ni moo di patronam ñëw fekk ko fa ne ko Awa gis naa ne jàmbaar nga trop sa liggéey yaa ngi koy def comme ni nga ko war a defee. ki nga xamante ni moo di Awa ne ko jërëjëf patron mu ne ko yow Awa lan nga bëgg def dans l'avenir. ki nga xamante ni moo di Awa ne ko man de Europe laa bëgg dem mu ne dimbali ñi nga xamante ni ñooy sama famille muy sama yaay ak sama rakk. ki nga xamante ni moo di patron bi ne ko Europe ci fan mu ne ko France. après patron bi tontu ko ne ko am naa yaakaar bu baax ne un jour viendra di nga réaliser li nga xamante ni mooy sa rêve bi nga bëgg nii. gannaaw bu mu defee liggéeyam ba pare muy ñëw di tàggu ki nga xamante ni moo di patronam patron bi ne ko kon sa heure de wàcc dafa jot nii mu ne ko waaw ci noonu patron bi souhaité ko bonne route. moom nag ci yoonu ñibbi bi lu muy dox yëpp benn xalaat rek moo nekk ci li nga xamante ni moo di boppam nan lay def ba réaliser li nga xamante ni mooy rêve am muy lan dem France bi nga xamante ni moom la bëgg. ci noonu nag si la yegsee si li nga xamante ni nag mooy seen kër daal di toog ak ki nga xamante ni moo di rakam ak yaayam. ci noonu si rakam génne li nga xamante ni mooy diplôme bi nga xamante ni am na ko ndax da doon def li nga xamante ni moo di CFEE. si noonu nag si la ki nga xamante ni moo di yaayam ak Awa daal di ko félicité ni ko continuer ni incha allah di nga réussir. ci noonu nag ci guddi gi ki nga xamante ni moo di yaayu Awa ak Awa toog nañu ki nga xamante ni moo di yaayu Awa ne ko léegi man nan laay def ba fay li nga xamante ni mooy jàngu Fatou li des parce que frais collège dafa metti trop inscription bi rek amaguma ko. ki nga xamante ni moo di Awa nag tontu ko ne ko yaay man dinaa def le tout ba inscrire la ko di ko fayal chaque weer wi dee. ci noonu yaay ji ne ko ak ban xaalis yow mbintaan kase nga. ci noonu ci la ko Awa tontoo ne ko yaay incha allah dinaa tukki. yaay ji ne ko yow fan ngay tukki mu ne ko France. ci noonu yaayam ne ko France yombul sama doom. ci noonu ki nga xamante ni moo di Awa ne ko yaay dama bëgg ki nga xamante ni moo di Fatou continuer li nga xamante ni moo di jàngam mais aussi tamit yow ma tabaxal la kër nga génn ci coono yi nga xamante ni moom nga nekk actuellement. bëggatuma di la gis ngay jaay si li nga xamante ni moo di marché bi ay fruits. ci noonu nag mu xëy daal di liggéey commencé def li nga xamante ni moo di liggéeyam muy togg. ca beneen côté ba ki nga xamante ni moo di Fatou di rakku Awa moom nag ay xaritam gannaaw bi ñu yégee ne am na CFEE dañoo ñëw di ko laaj ndax di nga continuer sa jàng fële sa collège. mu ne leen waaw xaritam yi nan ne ko nan ngay def ba fay ko mu ne leen ki nga xamante ni mooy sama mag Awa incha allah day dem France bu boobaa boo may fayal may jàng. ñi nga xamante ni xaritam yi ne ko France mu ne leen waaw. ci noonu nag ki nga xamante ni moo di Awa wàcc na moom di compter xaalis bi nga xamante ni jot na ko économiser di daal di wax ne dërëm sax xeebu ma ko incha allah dinaa réaliser li nga xamante ni mooy sama rêve dem fële sa France dimbali ñi nga xamante ni ñooy sama famille. ci ëllëg sa nag dem na liggéey ki nga xamante ne nag moo di patronam ñëw na ci moom ne ko Awa gis naa sa liggéey rafet na trop. ki nga xamante ni moo di Awa ne ko merci madame wante man li ma war rek laay def. ki nga xamante ni moo di patron bi ne ko yow yaa ngi def lu ëpp li nga xamante ni mooy sa liggéey. yaa ngi liggéey mais tamit teg si di xeex ngir sa famille. bu fekkee sa rêve mooy dem France rek dinaa la dimbali. ki nga xamante ni moo di Awa ne ko madame naxoom
ki nga xamante ni moo di patron bi ne ko waaw dinaa la jàppale ci noonu ci la Awa ne ko merci madame. patron bi ne ko waaw léegi demal nga continuer sa liggéey ci noonu nag ci la demee fële sa ambassade bu France daa dee ñaan visa mais biñ ko mayee li nga xamante ni nag moo di visa bi mu njëkk a def mooy sant yàlla te si kontaan trop daa dee dem ci ki nga xamante ni moo di yaayam ne ko yaay may nañ ma visa yaayam tamit kontaan trop mais teg si sant yàlla. ca bis yi sa topp ci la Awa ànd ak ki nga xamante ni moo di yaayam ak rakam ñu di ko gunge fële ca aéroport pour mu mën a dem fële sa France mais nag ki nga xamante ni moo di yaay ji mu ngi koy xamal ne ko France ba nga jëm dina metti trop ndax du nekk lu yomb doo dem rek am li nga bëgg mais boo demee na nga ànd ak muñ ki nga xamante ni moo di Awa ne ko yaay xam naa ko mais incha allah dinaa fa dem ñibbise tabaxal la li nga xamante ni moo di kër dundal leen jàppale leen bu ngeen génn si situation yi ngeen nekk. ki nga xamante ne moo di rakk ji nee na ko Awa boo demee bul ñu fàtte ñoom ñëpp commencé ànd di jooy tontu ne leen man duma leen fàtte mukk ci àdduna ci noonu nag ci la jëlee li nga xamante ni mooy bagage am daal di jëm fi nga xamante ni mooy salle d'embarquement ay ki nga xamante ni moo di yaayam ak rakkam ci li nga xamante ni moo di tristesse ak wéetaay ci noonu ki nga xamante ni moo di Awa nee na cëpp fële sa France mu nar a nekk premier jour am fële sa France lu mu yàggoon a rêvé instant yi nekk na réalité ci noonu nag ci la ki nga xamante ni moo di Awa àgg fële na la nga xamante ni mooy kër tantam ki nga xamante ni nag moo di tantam accueillir ko souhaité ko bienvenue ki nga xamante ni moo di Awa tamit remercier ko bu baax a baax ci noonu ci la ki nga xamante ni moo tante ne ko mbaat sa voyage bi méttiwul woon noo ko passé ki nga xamante ni moo di Awa ne ko sant yàlla bu baax a baax a baax ci noonu ci la ne ko xam naa saa da ngaa sonn kañ dem ma woon la li nga xamante ni mooy sa néeg après si lañ yegsee si li nga xamante ni moo di néeg bi ki nga xamante ni moo di tante ne ko voilà sa néeg a ngi ci noonu nag ki nga xamante ni nag moo di Awa ne ko merci sama tante néeg bi rafet na trop macha allah ca guddi ga nag si la ko présenté ki nga xamante ni nag moo di jëkkëram muy Marc nekk di jaay ci ki nga xamante ni moo di Awa voilà mu daal di ko présenté ki nga xamante ni moo di Awa tamit def ak moom connaissance di jaay tamit daal di ko souhaité li nga xamante ni moo di bienvenue ci li nga xamante ni moo di kër gi. ci ëllëg sa nag ki nga xamante ni nag moo di tante ji am na kenn ku mu koy présenté di daal di xamal ki nga xamante ni nag moo di Awa ne ko fii nag yombul metti na trop mais ki ngay gis ni mu toog dina la dimbali ba nga commencé liggéey ki nga xamante ni moo di Awa ne ko waaw tante instant loolu rek laa bëgg. non ki nga xamante ni mooy ko jigéen ki nee na ko mën naa laa jox li nga xamante ni mooy samay papier nga siy liggéey mais saa yoo fayoo ko da ngay yëkkati dara sa salaire jox ma ki nga xamante nag moo di Awa nee na ko waaw d'accord naa amul benn problème ci noonu si la tante ji ne ko waaw moom bu xësee bu jox la ay papier di nga mën a commencer liggéey ay liggéey yu ndaw yu bëri. ki nga xamante ni moo di Awa nag ne ko waaw sama tante jox naa la sama confiance bépp dinaa ko defee comme ni nga ko bëggee ak ni nga ko waxee. ci noonu nag yàlla dogal mu am benn liggéey ci benn hôtel la am liggéey nekk fa li nga xamante ni moo di femme de ménage di lal li nga xamante ni mooy lalu hôtel yi mu si tamit di leen raxasal douche ak yooyu liggéey bi nga xamante ni moom la doon def Sénégal rek moom la ñëwaat di ko defaat fi nga xamante ni moo di France. Awa nag li muy liggéey yëpp yëgul métit bi ndax leen rek a nekk si bopp bi mooy dafa ñëw France pour dimbali li nga xamante ni moo di famille muy yaayam ak rakam lu mu métti métti du tax mu bàyyi. guddi ga ca topp nag ki nga xamante ni moo di tantam ak jëkkëram tëdd nañ di nelaw mais ki nga xamante ni moo di jëkkër ji dafa jóg ndànk yolleeku dem fi nga xamante ni nag moo di néegu Awa pour dem sàkku ko ki nga xamante ni moo di Awa tiit na jóg gis ko bu ko génnal néeg bi gaaw balaa maa yóoxu génnal néeg bi. ci noonu nag ki nga xamante ni moo di tante Awa dégg na bruit bi daa dee jug jëm ci li nga xamante ni moo di néegu Awa ci noonu Awa ne ko génnal néeg bi balaa sama tante di dugg ci néeg bi duñ gis bëgguma benn problème ak sama tante. ci noonu nag fi muy waxee bay daanele ki nga xamante ni moo di tante ji ubbi buntu bi rek seen ko jëkkër ji toog ci li nga xamante ni mooy kaw lalu Awa mu commencé yuuxu Awa ni ko kon yow nii nga mel da nga ñëw pour nangu sama jëkkër jigéen bu bon bi ma fotle sama kër nga ñëw pour nangu sama jëkkër génnal ci biti nga xamante ni moo di Awa commencé jooy ni ko tante déglu moo ma expliqué demawul noonu moom ma fekk fii tante yi nanguwul déglu ni ko laaju ma la gaawal nga jël say bagage génn sama kër yow ma indi la fii nga bëgg jël li nga xamante ni mooy sama jëkkër. Awa di jooy ay jooy yu métti ni nga tante li ma la wax dëgg la defuma dara
ki nga xam ne mooy tante ne ko sama yoon nekku ci jël valise bi ak yëpp sànni ko ci biti ni ko génnal sama kër. Awa nag mu ngi nekkaan tante dimbali ma ngir yàlla fii xaw ma fi kenn te sedd na aw ma fi mbokk xaw ma fi kenn xaw ma fi dara te aw ma fenn fu ma mën a fanaan tante dimbali ma. ki nga xam mooy tante ne ko sama yoon nekku ci daal di tourné wan ko ginnaaw tëj porte bi ki nga xamante ni moo di Awa mu ngi toog moom kese si biti sukk di jooy ay jooy yu metti daal di jël li nga xam ne moo di valise am toog si benn banc di laajte ndax li mooy France bi nga xamante ni ñëpp moom lañ bëgg dem ndax li mooy France bi nga xamante ni ku jug ne France ndax li mooy France bi nga xamante ni ñëpp dañoo yaakaar ni dafa rafet boo ñëwee da ngay tubb dem ndax li mooy France bi nga xamante ni moom la ñëpp di wax muy nii tey toog nekk France boobu noonu du souffrir amul sax fu mu fanaan nara fanaan ci li nga xamante ni mooy mbedd yi. ci beneen côté ba yaayam ji nekk Sénégal ki nga xamante ni moo leen loué kër gi dugg na fa di ko laaj li nga xamante ni mooy xaalisu loyer bi ndax toog na presque ñaari weer yoo xamante ni fayu ko te boobu ba tey bu ñëwee mu ne ko may ma temps sama doom ji nekk France na ma envoyé xaalis ma fay la. waaje nag nee na ko bii yoon une semaine rek laa la may boo ma fayu dinaa jël say bagage sànni ko si biti daal di la génn ci kër gi. kon ki nga xamante ni moo di Awa nekk na ci problème mais tamit yaayam mu ngi ci beneen problème ci noonu nag ki nga xamante ni nag moo di Awa moom mu ngi continuer ci jooy yu métti ne mënaatul ñibbi il faut mu toog métti na trop mais du ñibbi day toog ndax dafa promettre ki nga xamante ni moo di rakam ne ko dina ko fayal li nga xamante ni moo di jàngam aussi tamit promettre ki nga xamante ni moo di yaayam ne ko dina def le tout ba mu bàyyi jaay prix bi muy jaay si marché bi toog noppalu mu tabaxal ko li nga xamante ni moo di kër. kon lu mu métti dina toog ci noonu fi mu waxee pareegul sax ki nga xamante ni moo di yaayam woo na ko bi mu ko woowee ki nga xamante ni moo di Awa gis na appel yaayam daal di fomp ay rongoñam directo décroché appel bi ki nga xamante ni moo di yaay ji ne ko naka mu sama doom ci loo ne baat yaa ngi si jàmm ki nga xamante ni moo di Awa ne ko yaay waaw maa ngi si jàmm bu baax a baax ki nga xamante ni moo di yaay ji ne ko borom kër gi moo fi ñëwoon nee na bu ñu fay loyer bi nañ ma génn si biti ki nga xamante ni moo di Awa de ko waaw yor naa fi tuuti xaalis xaaral ma ñëw envoyé la bu ko defee nga fay li nga xamante ni moo di loyer bi ci noonu ci la ko envoyé li nga xamante ni moo di xaalisu loyer bi daal di des ak yàlla moom te amul sax fu mu mën a nekk amul sax fu mu mën fanaan. gannaaw bi mu envoyé yaayam xaalis ba pare woo na ko ne ko yaay envoyé naa la xaalis bi mu ngi noonu mën ngaa fay loyer bi je t'aime maman bëgg naa la trop yow nekkal ci jàmm da nga nekk ci xel mu daal. ci noonu nag jour boobu noonu Amina amul woon sax lu mu mën a lekk boolam la yoroon daal di dem ci ñi nga xamante ni dañuy seet daal di lekk ci mbedd yi ci noonu si lañ ko joxee li nga xamante ni mooy boolu supp mu daal di remercier kooku ne ko sa togg bi neex na trop daal di dem toog ci gaar bi daal di lekk ba pare bu mu lekkee ba pare amul fenn fu mu tëdd. dédicace bu tay bi ñii ñoo ko moom ku ci mel ni Awa Ndaw fële sa yéen ak ku ci mel ni Awa Camara fële sa Dakar ak ku ci mel ni Ndak Thiam fële sa Kaolack ak ku ci mel ni Ami Diop moom deful fa la nekk exactement ak ku ci mel ni Rezna Diédhiou fële sa Mbour ak ku ci mel ni Saliou Thioune moom tamit fële sa Mbour. mais tey Awa yi laa commencé parce que personnage principal bu suñu histoire Awa la tudd moo tax ma commencé ak ñi nga xamante ni ñoo di Awa yi mais comme ni ma leen ko waxee woon rek képp ku bëgg ñu dédicacer la li nga xamante ni mooy histoire yi ñuy def da ngay dem nga bind sa tur ak sa sant wax ñu fan nga nekkee si Sénégal. sama gars yi ñu continuer suñu histoire. ci banc bi mu doon lekkee foofu la mujjee tëdd fanaan fa ba ni asamaan sete mu daal di dem xëy ci hôtel bi nga xamante ni foofu la laan liggéey. ci noonu nag muy continuer di liggéeyam muy raxas ak fomp di ko def tamit comme ni mu ko waree di ko def si anam bu teggine ak bu jéggi dayoo. ci beneen côté ba ki nga xamante ni moo di rakam ji moom mu ngi commencé jàngi ñi nga xamante ni ñooy ay xaritam ñu ngi koy laaj ndax dëgg la sa mag France la nekk mooy leen waaw France la nekk di liggéey foofu ci benn hôtel. itam bi ne ko kon instant yi de war na bëri aral ci noonu rakk ji tontu leen ne leen moom jàmbaar day liggéey man nag un jour viendra bëgg naa mel ni moom. ki nga xamante ni nag moo di Awa moom mu ngi continuer liggéeyam di fomp li nga xamante ni moo di karo yi lal li nga xamante ni moo di lal yi di liggéey bu métti matin midi soir amul noppalu lenn rek a nekk ci bopp bi mooy réussir dimbali famille mu jaral ko lu nekk. après ki nga xamante ni nag moo di xaritu yaayam bi ko àlloon papier yi woo nag
ne ko ngoon ñëwal nga jël sa salaire bi te bul tardé 19h. Awa ne ko waaw ndax instant yi soxlaa naa ko trop sax mu ne ko kon fexeel ba 19h mu fekk la fi mu ne ko waaw incha allah merci. ci noonu nag bi mu demee ki nga xamante ni mooy xaritu tantam bi wàññi nag li nga xamante ni moo di xaalis jox ko bi mu ko wàññee ba jox ko ki nga xamante ni moo di Awa nee na ko waxantewuñu woon lii sombu tuuti nga si waroon jël te li nga si jël ëpp na lii. ci noonu xaritu tantam bi neen ko jëlal lii ta nga dem. ci noonu ki nga xamante ni moo di Awa ne ko jox ma sama xaalis jox ma salaire wi ndax dama kaa soxlaa pour mën a jël benn chambre ndax instant aw ma fu ma nekk. mu ne ko da ngaa yaakaar ne man samay problème sama yoon a ngi ci sama yoon nekkul say problème jëlal li nga dem sa yoon. kon nag bu fekkee kontaanoo si lii demal nga xooli keneen. Awa nag comme amul choix xamul nan la war a def te amagul papier mu nangu daa dee dem. ci noonu nag bi mu génnee ci li nga xamante ni mooy kër ndaw si muy xuntu naan ndaw si waxuma woon li dana woon tuuti rek la ciy jël mais instant yi xaaju salaire bi yëpp jël na ko te instant yi maa ngi nii war a envoyer sama yaay xaalis pour fay li nga xamante ni mooy école Fatou bi te instant yi bu ma ko joxee xaalis bi man du ma deseeti dara tuuti moo des si xaalis bi kon damay continuer di obligé di fanaan ci li nga xamante ni mooy mbedd yi. ci la jaatee dem toog ci li nga xamante ni moo di gaar ba yor benn juyam di naan ji bi muy naan ba ci yàgg mu mel dañ na ko geesul mu gis benn affiche boo xamante ni dañ see def benn numéro ne ku soxlaa aide na woote foofu. ci noonu nag si la ne pourquoi pas mu tenter chance am daa dee woote. bi mu wootee nag décroché nañ ko ne ko loo bëggoon mu ne leen dama amul fu ma mën a fanaan. ñu laaj ko ndax yow kese yaa ànd mu ne waaw man kese la ñu ne ko fan nga nekk exactement mu ne leen maa ngi Paris. ñu ne ko Paris si fan exactement mooy leen maa ngi si côté station train bi. ci noonu si lañ ko tontee ne ko nag tey nag demande yi dafa xala bëri trop mais nañ jéem a xool ba xam ndax di nga am benn solution. moom nag si ëllëg sa daal di naa xëy bi mu xëyee daal di commencé liggéey ki nga xamante ni moo di patronam fekk na ko fa di ko wax nekaan yow si suba tey maa ngi lay gis yaa ngi liggéey rek juloo sax li nga xamante ni moo di pause. Awa daal di ko tontu ne ko lii kat mooy sama liggéey rek laa nekk di def nii. gars yi pour partie 2 bi dem leen ci commentaire yi ngeen bind partie 2 ñu andil leen li ngeen xam ne ni mooy partie 2 bi parce que histoire bi dafa gudd il faut ñu def ko ay parties boo leen bëggee mu continuer képp ku seetaan lii bi bëgg partie 2 bi demal ci commentaire yi nga bind partie 2 sama gars yi bu leen fàtte abonné wu aimé vidéo yi mais aussi tamit partagé ko ak seen xarit yi nga xamante ni genre histoire yi dina leen intéressé ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi avant partie 2 bi di seen love sama gars yi ba beneen yoon ci partie 2 bi.